salaamaaleykum. maaleykum salaam. Animas. ñu ngi ci biir. mais soxna si la wut fii. soxna si. lan nga wut sama kër. xam nga sama tur. yow la may toppee suba nga guddeeg bëccëg génnal sama kër xamuma la. waxoon naa la dinaa ñëw te bu ma ñëwee dina métti dina tàng. soxna si génnal sama kër. yow soxna si. depuis quand. soxna si nga ma daan wooye. soxna si jógal génn sama kër. yow xamuma la waxu soxna si. xamoo ma. man ak yow sekkuñu dara. jógal nga génn sama kër. soxna si xanaa dégg lu la wax wala dangaa tëx jógal nga dégg. jógal waay yow. madame bu dee da ngay nelaw te yeewoo koo nga wax ma gis nga sa jëkkër ji. jógal nga génn sama kër gi. jógal nga génn. di nga ma déglu de gis nga sa jëkkër ji da lay lëre gis nga ni mu la takki noonu la ma takki. jógal génn waay yow. jógal laa wax nga génn. génn sama kër waay yow. yow dinaa porter plainte li moom harcèlement la violation de domicile la léegi dëkk bi kenn du nekk en sécurité ah. dañ dugg ci kër jàmbur ni ñëpp ko xam ni. awa yaay waa c'est bon def naa lépp. d'accord. baal ma de awa yaay. dama ne comme que suppu kànja bi dafa diis te weeru koor la ñu nekk est-ce que duñu woo vidéo comme ça mu jox ñu une recette hyper facile. duñu woo kat. vidéo mu jox ñu recette. miis nag yëpp na ma non miis yëpp nga ma ta wàcce goo ma nag miis mbaa du li ma loon yi large ma moo tax nga teg ma benn alafinti man ñàkkuma fayda de yëpp ma paasewul sama jabaru mag nga ne naa ko woo mu jox ma recette comme si que man dama mënul yow non danga ma humilier quoi yow ban ñàkk fayda laa wan vidéo mooy kan ban koy laaj recette vidéo kan na fata vidéo maa ko dàq togg vidéo waaw kay naa la ci wax loo ci xamul vidéo bi muy sëy si samay loxo la wàcc maa ko wàcce comme njëkkee ba pare jàngal ko togg parce que bi muy ñëw ruy bu egg sax daanu ko mënu ko maa ko jàngal lii ma la mujjee wax nag jàpp ko dégg nga ba gis leneen waaw kay yow boo wóoluwul sa bopp nga dem ñu jox la recette mais man jéeg du ma jox recette. waaw maa ngi jégalu dootul amati baal ma. maa ngi jégalu dootul chaque jour déma ñu baal ma bu yàggee day xeeñ leneen mis demal defal fàttam fàtte maroon mu ne ni ku nawetam nangoo maroon. yaay dégg nga man miis man kay coow lee ma yëkkati lan la kon yaa ngi di nga xam nag lan moo tax ma doon acti ji bidéew yow bidéew sama ménage la dugg dem bay jox sama wujju ay recette kooku ni ma conseil naan ma demal mu jox la recette. Fama àdduna amul solo xoolal koo dendal jox ko loxo ne ko baal ma ak. àdduna amul solo ku nekk ak ni ngay solo bidéew mu ngi may geer la laa la wax. mais mii sax yow benn ngeen. du benn sama njëkkee di jox sama wujju ay recette muy geer ak man te ma nekk ci defante nga ne benn la yaay noonu nga ko gisee yow. bidéew du ko jox lépp xam nga ne. lépp nag la ko jox. moom lim la wax ak li bidéew def bokkul. loolu la def nag lu gën a pire loolu bidéew li mu sëlmoo du ko diwoo du ko xeeñoo. lim lay wax yëpp mu koy wax. kon xam nga bidéew yow. loolu de bu amee man dama koy régler. maay régler lii. yaa koy régler ak bidéew. bu baax sax. booba daa lalul ba ubbi ba suur yi ni bisimilah. yaay loo xamoon da lay réer. xam naa la nag sa diggante ak sa loxo yaay sa loxo bi ak sa biir moo la sonal. mais dinaa ko régler. kañ. après ma régler ko. après lan. weeru koor lañ ne bàyyi ba ñu waree jàmm fan yu jëkk yi rek ma régler la ko. yaay problème bi am biir koor bi ñu war a ko régler sama nga ne ma toog ba nu waree nga do. sama bidéew yi nuyu naa leen tey nag poulet aux champignons laa leen andil soo leen koy togg nag di ngeen soxla poulet soxla champignon soxla oignon coriandre nokos gingembre crème fraîche ak poivre tey nag jeu bu bees tàkk laa leen andil ku ko trouvé dama koy invité fii sama biir waañ su doon yéen la ban magie ngeen siy def ay ca leen ñu dem.
na ngeen def Fama. kër. ça va yaay. waaw daan Thiam. na ngeen def Thiam wàcc na. Fall wàcc na. ça va bien. soxla woon naa la. ci neex a dëkkal mi Miss Thiam. Miss mi mu ngi dépassé les bornes daf ma commencé léegi yëpp na ma carrément daa am yoo xam ne sax maa la ko dul wax. waaw waay tey lu ma waxul da koo fàtte amul lu ma desee. dem ba dugg ci sama garde dugg ci sama wàññ. waaw bul fàtte nag dafa am lu nu signé woon ak moom du ma dépassé su ma nee waaw bu ma nee déet mu ne déet mu topp ci sama ginnaaw naan ma aawa yaay tey moom Fama sax la ma wax. Fama sa togg bi duy neex des fois. wóol bi déew mu jox la ay recette ma ne ko yow bi déew ma jox recette mu di ma anglais yuuxu anglais ma def ma anglais ba ma tiit mu ne ma ijoo xaw ma ijoo français bi yooyu muy dugal loolu lañ si ñëwoon man ak yow. Fama ittaqullaa nit day ragal yàlla nit kàddu goo yëkkati di ko wax war nga cee seet yàlla. yow da nga bëgg a wax ni li ma wax du dëgg. weddiwuma la de dama xam ne Miss Thiam maa ko takk indi ko ci kër gi wax ak moom te li ma wax ak moom maa ngi koy seetlu ne ko Fama mii du sa wujju na nga ko def mag nga topp ci ginnaawam. da nga bëgg a wax ni teggiwu ko kon man maa ñaaw yaay mais dinaa ko make up. man maa ñaaw yaay parce que li ma la wax moo am. amul dalal. waaw da nga ko faral. dalal li may waxatee ngi nii gis nga nit soo amul argument da nga koy mottalee xeex du yow da nga may kalaame ni ki nga may kalaameel mi ngi fi yaa ngi fi yow am nga sa dëgg. wax ko ndànk man mi ngay kalaameel ma dégg la ndànk du dëgg. d'accord léegi nag li ma bëgg mooy comme dépassé na ma na génn kër gi na dem. déet yaa ngi juum de génn kër du noonu de yéen xeexu leen dóorantewu leen gaañantewu leen nga bëgg tëb rek ne na génn kër gi ci ay wax kese. tuuti des ñu xaañante siis bi lay yëkkati taxaw ci kaw taabal bi dem ba ma koy dóor. man maa daw nga ne maa daw su ma daw loon mu dóor ma ko. Miss Thiam yëkkati chaise ne da la koy xaañ yow. su ma daw loon mu dóor ma ko. wuyu ma may ma léegi ma yéeg summeeku woo ko mu toog nga toog ma taaj leen lijjanti mbir mi. dafa xàcc rek jotumaa dóor bàyyi ba mu dóor ma ma bàyyi ba mu dóor. bàyyi ba mu dóor ma leen di soog a woo taaj leen. xam nga ne li nga wax dara yenn wu ci maanaa yow yaa gën a xam ne li nga wax yenn wul maanaa xanaa maanaa yenn ko kay. oui Dave. chérie. ça va. naka wàcc nga. ça va alhamdulilah. mais naka pas trop fatigué nag sa journée. non ça va sonn ma. t'es bien habillé. merci beaucoup. nag sa journée ça a été. oui ça a pas été trop fatigué. mais tu es un peu triste là man bi ma la gisee da nga xaw a mbaadu li nga doon discuter ak Fama ci mbaadu loolu nga jàpp ni. Fama. non pourtant pas bébé man Fama je la comprends de dama ko topp ci ay délire am. mais fan nga fa xalaat loolu. mais lim ma wax yëpp ne ma yow yaa ko def. man ma def ko dara lan laa ko def. mais Fama nee na da nga yéeg ci kaw table à manger bi jël chaise bëgg ko dóor. ma ne ko loo may wax nii. xam nga li gën a bon ci nit. di dof lu te dofoo. yaay dof bi gën a dof ci dof yi. déedéet kay. non kii looloo ko def. kon moo dof de. moo dof de. allo daal ça va yii dam jolle na carrément dam waay ndaw si waaye da soo rek damay toog chaque jour rek nga xam nga ndaw si ma lay wax moo ñëw léegi sama kër indi ma fi nga nim bu ka na xoolal jàpp ci lépp lu nga jàppoon bàyyi ko ñëw sama kër c'est sama kër mi ngi toj madame esa di fas kanam gi carrément dam jàpp ci waaw d'accord.
tanti xoolal jàpp ci lépp lu nga jàppoon bàyyi ko ñëwul léeg-léeg sama kër tan sama kër mi ngi tas jàpp ci rek ngir yàlla tan sa jarbaat bi moom ma mere carrément jàpp ci tanti waa ñëwul fii léegi-léegi waa d'accord tanti maa ngi xaar merci. ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. Jaara na nga def naka seen kër gi ça va. waaw macha allah waa tata. waaye yow na nga def. tey moom sañ-sañ nga de foo jógee ak sa chaîne. dama génnoon. génn kese nga def nii. mais yow ça va. ça va très bien lan la. xoolal pourtant ngoon maa bi yëpp sama xel bi si yow rek la nekkoon. tiiri kay. waaw maa ngi doon ne Germaine ñu woo la comme ça nga ñëw ndogg si fii ak ñun. boobu maa ngi ci yoon bi. loolu la kay ah en tout cas moom sañ-sañ nga moom tey moom lalal naa la. merci. yegsil. merci bu ñëw na nga def yaa ngi si jàmm. ça va merci. tanti nga xam nga ne man instant bi jàmm rek laa bëgg pour leneen lu jàmm laa dox matin soir tan daal ndaw soo daal te moo fi ñëw indi sama kër nga dim scandale man xamam nu mu def sax ba xam sama kër moom osé na de. mais loolu yow noo ko defee man xam nga ne man sama jabar laa bëgg lépp lu ma am moom ko gënal te wax dëgg fa yàlla bëggatuma am benn problème te ndaw see sëg ma moom dara sëg ma kan moom xam nga kañ laa gëj a gis sax bu dëgg te bu ñëw sama kër indi problème yow daal yaa mën a waxtaan ak sama jabar pour mu wàccee. dalal sa xel dinaa waxtaan ak moom. waxtaan man jàmm rek laa bëgg de waaw sama jabar dama ko bëgg te wax dëgg fa yàlla fan yii may sant yàlla bu baax a baax. koor gi li mu métti su ma ñëwee si kër gi du ma ko yëg su ma ñëwee xel togg bi du ma xeeñee. déggal non na sa xel daal incha allah man su ma duggee léegi dinaa bu ñu reeree ba pare naa toog waxtaan. waaw tanti dalal sa jàmm xel laa bëgg. incha allah baax na dinaa wax ak moom. Femme sa reeru tey bi neex na. macha allah neex na trop. waaye gratin de poulet bu démb bi. joggati na. gratin ban yaay. moo des ci biir. yow lu romb nga naan gratin. dafa riche tey tey maa moomee looy gratin. gratin bi dafa riche. te ginaar yi da koo lakk. fa lakk ginaar yi. kii. delloo. lu ma def awa yaay. non man dama xamul Miss Thiam lan mooy sa problème ba yow man ma toog nekk à l'aise faaw nga perturbé ma daal. lan nga deful kan moo aay tey. yow. waaw maa aay lan moo tax ma aaye toog nii togg sama reer ba mu neex nga laqatu fexe ba attaaya pour nangu sama victoire. Femme yow boo ayee toog fi dara mbelle kii jóg attaayaal sa jëkkër andi ko. waaye may ma jàmm waaye du dafa nekkoon sama xel ma xaw ko fàtte. mooy moom xel mi lépp lay daj loo xaw a fàtte day jéem a ruq bu ne rek mu def fa dara. femme lépp benn la. tey moom bu aye woon nga ñëw servir ma tey ñunum neen la rek lépp benn la. du benn wal sa moom bu aaye wal sa moom. lii ñunum neen la benn la. non. man dama foogoon yëpp benn la awa yaay. da nga foog ni yëpp benn. voilà mu ngo Anna kër. ah da nga caa sukkaale. ah kër naan. ni ngi resto daa dem jàppale ñu la naa xam nga rek ak weeru koor foofu dafay bëri nit. man sax xam naa temps yi dinaa fa bon pour jàppale xale yi. waaw. incha allah. chéri. lan la doo reer. dara maa ngi reer. wala plat bi neexu la.
si neex na ma. kon reeral. grand gis nga heure ndogu su jotee bul laal mburu wala xoolal laalu tuuti café nag bul naan parce que day rey sa biir bi man du ma lekk de reeru biddéew jaar na lu ne. Ta-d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 a